Messieurs, bonjour. Midi, le grand journal, les titres. yu mag ci wàllu politique nekk ci APR danañu jugee ci Macky Sall ngir dem ànd jee Khalifa Ababacar Sall jëm ci waajal wootey présidentielle yu 2024 yi maire bu Dalifort di Idrissa Seck moo siiwal Idrissa Diallo moo siiwal xibaar boobe moom Idrissa Diallo des na ko déglu ci biir xibaaru digg bëccëg gi honorable député Yaya Sow bu APR wedd na li ñu ne dañoo jëlee ci moom ndombal tànk vice président fële ci assemblée nationale moom responsable APR boobee ca Koungheul di xamle ana lan moo xew dëgg-dëgg ci biir xibaar yi ma ngay wéy di ñaawlu kon bureau bu bees bu assemblée nationale ak ni nga xam ne noone la ñu ko tëralee. ca taabali njiital assemblée nationale am na ñaari question orale yu fa tege député bu bokk gis-gis bii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo ko fa tekk li mu bëgg benn bi mi ngi ko jëmee ci ministre de la justice garde des sceaux ba ca des ci ministre affaires étrangères li mu bëgg moo di ay leeraange jëm ci ñaari magistrat yi nga xam ne dàq nañ leen bu yàggul soxna Aïda Diallo yëkkati kàddu yu njéggal jëmee ko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci yoonu mouride ak it ci umma islamique bi kàddu yu jéggalum yooyu ak tuubam googee ñu bari jàpp ne yëf ya kon du lool lu mu gëm da koo wax ni rek wax ja ci tuñ la yem ca ña gëm loolee bokk na ci mouvement Safinatul Aman kii di Serigne Modou Lo Ngabou mi ko jiite di sàkku ci état bi kon mu jëli matuwaayam ci wooyu le wàll weneen wàll mu di xibaar bi ci réew yi Georges Déthié Diop la ñu ci yàndal maa ngi lay nuyu Georges. fay naa la Mamadou Mouhamed Ndiaye. lu ci nar a gën a fës. daañu dem ba ca Burkina Faso foofee juróom benn soldat la ñu fàtt ci ñaari cong ya fa am. ñeenti soldat jële ci ay gaañu leeral ci biir xibaar yi biti réew daañu dem itam ca Guinée Conakry foofee ñi bokk ci Front national de défense de la constitution fas yéene wàcc ci mbedd mi alxames gi nii gannaaw ba ka jigéen ñi defee démb di ñaawlu ni takki der yi di bunxatal seen i jëkkër ak seen i doom. 13h20 daañu ànd ak yow Cheikh Tidiane Diagne nuyu naa la. maa ngi lay fay Ndiaye. tàggat yaram yaa ñu koy faram-fàcce lu ciy gën a fës. wàllu football danañ ko daal di waxtaanee ak classement FIFA bu weeru octobre. daal nañ ko siiwal ni ki tey jii jàppale ni Sénégal ba tey mooy wéy di dominer Afrique féetee si ñaar fukkeelu place bi ci àdduna gi leneen li nga xamante ni Ndiaye fas nañ ko waxtaane ci xibaaru tàggat yaram yi moo di jogante gu ñëpp di xaar tey jii diggante Zamalek bu Égypte ak Génération Foot xam ngeen ni googu lay jogante amoon na coow waaye tey jii lañ koy mujj amal ka ca am ndam nag di nga daal di qualifié ci li nga xamante ni daal moo di phase de groupe bu Ligue africaine des clubs champions. jaajëf Cheikh ci kanam tuuti nga ñëw yaatal loole buñ ca noppee dinañ leen jukkil as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk soo ko daanoo génn ci gis-gis li ñu ciy waxtaane environnement des affaires fii ci réewum Sénégal la tax ñuy waxtaanee loole nag moo di rapport bu Doing Business 2020 bi nga xamante ne ji kon Banque mondiale dina ko siiwal ci kanam tuuti loole kon la ñu cay waxtaane ñu ànd ci ak yéen ci njeextal xabaar yi war a séntu gan yu ci mel ne El Hadji Mansour Samb di économiste waaye it Maysa Babou moom it ab économiste la Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mamadou Mohamed Ndiaye. ci kàddu gi mbokki nuyu leen rafetlu ànd beeg rajo Futur Média ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi doore xibaaru digg bëccëg geek wàllu politique ak it lu aju ci ndonal Macky Sall maanaam kii wuutu Macky Sall ci bopp réewum Sénégal bu ñu yeggee ci 2024 loolee ba léegi ñi ngi koy waxtaane te it ñi ngi koy bàyyi xel ci biir APR bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi bàyyeekoo ci Idrissa Diallo mi nga xam ne mooy maire bu Dalifort xam le ne am na ñaari kàngam ci wàllu politique jege lool Macky Sall bokk ci APR. ñoo ngi kon di waajal lii yooyu les élections ba mu tax sax ñu fas yéene joxante loxo ak Khalifa Ababacar Sall ngir bu ñu ca yeggee ñoom it ñu doon candidat Idrissa Diallo ma nga yëkkate yooyu les kaddu ci diwaanu Ziguinchor ñu teewlu ko ak Lamine Ba. Ils sont nombreux dans l'APR à parler de la succession de Macky Sall. Ils sont en train de chercher quelqu'un qui va remplacer. bëri na ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir APR bëgg a wut ki nga xam ne mooy Macky Sall bëri nañ lool te xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne loolu la ñu bëgg te xam naa ci ñaar ñoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi leen di tàggat ngir ñu wutu Macky Sall bu fi jógee te ñoom sax ñi ngi ci biir staffam xam nañ ko waaye man tamit xam naa leen moo tax ñu bëri ci ñoom fi mu toll nii dañuy wax rek ngir nit ñi bañ a xam ne loolu la ñu bëgg maanaam soutenir candidat yooyu bu fi Macky jógee te du ma wax seen tur ndax ëllëg ci biir bu ñu leen dàqee dinañ ne man Idrissa Diallo man maa def déclaration bi fii ci Ziguinchor contre ma kenn waaye xam naa fi mu toll nii li ñuy préparé ndax am naa ci ay preuve ak ay témoignages ci ñooñu nga xam ne dañoo bëgg a présenté wu te kenn mënu leen ko tere te fi mu toll nii ñu bëri ñu nekk ci biir APR ñi ngi ñu woo ngir bëgg ñu rejoindre waaye ñun xam nañ lépp te fi mu toll nii fii ci langue politique bi waxuñu kenn ku dul Khalifa Sall moo tax ak kii génn ci ginnaaw ni ñu doon waxee ñun soppeeku na ndax rek ku nekk bëgg naa ñëw rejoindre ñu. Vraiment ces gens ne nous parlaient pas comme ça il y a un an.
Ngok Idrissa Diallo lay wuyoo mooy maire bu Dalifort dàq gi ñu dàq directeur de cabinet du secrétaire d'État chargé de la promotion des droits humains ak directeur des droits humains di loolee tax na kon honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly déposé tey jii ci suba gi ñaari question orale ca taabali njiital assemblée nationale moom député bu groupe parlementaire liberté ak démocratie li mu bëgg daal mooy ministre de la justice ak it ministre des affaires étrangères joxe ay leeral ci ana ñaari magistrat yooyee lu tax ñu dàq leen ñu teewlu kàddu yi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly honorable ci micro Mamadou Amar Dione. fi mu toll nii may wax ak yow déposé naa question orale bi di 10 tegalee fanweeri minute ni ma ko règlement intérieur assemblée nationale maye muy article 96 député bu nekk am nga sañ-sañ boo xamante ni tey war nga mën a bind question orale ak question écrite ak question actualité man nag seet naa ne am na ay jafe-jafe ak ay lënt yoo xamante ni war nañ ko mën a leeral ci diggante li amoon ci comité des droits de l'homme bi yoon def na en tant que représentant du peuple ma bind maanaam question orale bi déposé ko ci table président assemblée nationale man naa ko déposé sama bopp ñu defal ma décharge ma dem ci bureau secrétaire général déposé ko ñu defal ma décharge may bëgg nag en tant que maanaam représentant président assemblée nationale ak ñëpp ñoo xamante ñoo ci aju ñu def li nga xamante ne moom la leen yoon may sant leen ko tamit ci règlement bi ngir ministre yooyu nga xamante ne mooy ministre de la justice ak ministre des affaires étrangères nga xamante ne ñaari question orale la ñoom ñëpp ñu mën a ñëw wuy si assemblée nationale ñu laaj leen li nga xamante ni tey mooy li am te kenn xamul lu mu nuru ci li nga xamante mooy fonctionnaire yi nga xam dàq na leen ak comité bi nga xamante ne rapport bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu ban lan moo nekk ci biir rapport bi pour askan wi mën ko xam loolu moo tax que en tant que représentant peuple bu war ko mën a leeral moo tax tey jii ma jóg pour def loolu def naa ko pare maa ngi nii ci buntu assemblée nationale bi pour que maanaam xamal peuple bi yëpp ni li ma war a def man def naa ko ñi ngi xaar nag li nga xam mooy réaction bi nga xamante ni moom président assemblée nationale war a def ak ministère yi ak gouvernement bi. fàttali ne directeur de cabinet du secrétaire d'État chargé de la promotion des droits humains ak mu di Samba Ndiaye Seck ak it directeur des droits humains di Moustapha Ka dañu tekki woon seen ndombal tànk loolee altine ji ñu génn la lu ginnaaw dogal boo xamante ne ji mi ngi tukki ci jaar gu ñu jaar ñoom ñaari magistrat yi ca kanamu comité des Nations Unies jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama te ñu yëkkati woon fay kàddu yu jëm ci mbiri Karim Wade nee nañu loolee kon moo leen jural ñu yëkkatee leen fa ñu leen tegoon. député bu APR bii di Yaya Sow delluwul gannaaw ci li nga xamante ne loolee la wax jëm ci bureau assemblée nationale ak ni ñu ko tëggee mu di ko ñaawlu wane ne na àndu ca leneen lu mu leeral mooy xibaar yu jib jëm ci ne dañu ko dàqee ci poste vice président bu commission santé fële ci assemblée nationale. muy leeral ne demeewu ni moom ci jëmi boppam moo sàkku ñu daal di koy teggil loolu ñu teewlu ay kàddu moom député Yaya Sow ci kàddu yi nga xamante ne ji kon andi na ko mu di kàddu yi leeral. kenn dakkul ma man depuis départ laa wax ne kenn bu ma dugal ci vice président man maa demandé kenn bu ma dugal ci vice président damay reste ci député à l'Assemblée nationale parce que nekkuma liste nationale dama nekk liste bu ma génnee département bu Koungheul ma am 62%. loolu nag dama koy gën a feddalewaat kóllëre ak sama départemental ak sama région li ma wax lu leer la du ma ci mos a arrière dama ci awagé région de Kaffrine gisul boppam te en tant que gisul boppam du ma noppi en tant que gisul boppam du ma toog ci liggéey bi yëpp. parce que xam nga lu tax man damaa gëm ne liste nationale bu ma ko nekkoon tey damay démissionné waa nekkuma liste nationale département dañ maa fol te du ma teppi yaakaar askan bi te man ay vice président ay président commission ak bureau assemblée taxul ma wax il faut affaire bi aussi mu leer wakeewuma pour man naa am poste damaa wakee ne affaire bi damaa bokk damaa war a wax ñu ngi ko yóbbee nag ci affaire parti ñu ngi ko yóbbee ci affaire ay profito kenn ku ne ji jëm ci feeñ waaye xam nga lan laay wax man li may wax def man la engagé te dama koy assumer ba mu jeex tak du ma ci arrière day laa gën a engagé wu ci li ma waxoon barke Rasulullah mosul man naqati te du ma mos a naqati dakkuñu ma aussi parce que buñ ma ko defoon damay démissionné du ma mos a wotal Gadio du ma mos a wotal Ablaye Balde ñi mu teg ci bureau bi ànduma ci te ànduma ci suba. honorable député Yaya Sow doon addu ci micro Oumar Ndiaye rajo Futur Média xibaaru digg bëccëg gi benn waxtu du une heure fegg na fukki minutes. ak RFM kumpa jeex na. mouvement Safinatul Aman àdduna jëmee ci kàdduy jéggaloog tuub yi nga xamante ne ji bàyyeekoo na ci soxna Aïda Diallo jaare ko ci vidéo bu ñu sukkandikoo ci kàdduy ki nga xamante ne ji mooy président bu mouvement Safinatul Aman di Serigne Modou Lo Ngabou xam la ne daal lu aju ci jéggalu yooyu muy def ñoom gëmuñu ne li muy wax gëm na ko. li ñu bëgg mooy li gën a doon anam yu gën a doon ngir ñu jéggal la mooy jëfe ndigal li yemu ca ne it moom Serigne Modou Lo Ngabou ne woon ganu RFM matin sàkku na koon ci état bu Sénégal mu jëli matuwaayam ci
loolee am ñu teewlu ay kàddoom moom Serigne Modou Lo Ngabou président Safinatul Aman. ki nga xam ne dafa dem ba nga xam ne am na njàqare wala mu am tiitaange wala mu ñaaw njort ci mbiram kooku bu tuubee tuub googu suñ borom jàppewu ko ak tuub noonu la ko waxee. kon tuubug démb gi soxna Aida gi daal du tuub gu wér. déedéet fi ne liñ jàpp daal jàpp ne moo war a mën a nekk ak tuubam du wax ci ay rajo wala ay télévision moom xam ne li ko sëriñ bi digal xam na lim ko tere sëriñ bi wax na ko keroog dimanche ci guddi wëlbatiku waxaat ko ci déclaration bi publiquement ñëpp di ko dégg kon lay tuub gi mooy jëf ñu gis jëf sëriñ bi gis murid yi gis loola mooy mbir mi. léegi ñi ngi dëgmal gàmmu gi bu fekkente ni moom soxna Aida ak ñi mu àndal danoo fas yéene woote gàmmu te mu jiite ko itam loola moom nees koy gisee fa Touba. loolu moom àggaguñ ca ndax da ci am loo xam ne nag buñ ci àggee même autorité yi ci boppam di gouvernement bi am na ci wàll woowu ñoom ñoo ko war a taxawee ndax am na ci loo xam ne lii nag fu mbooloo di daje fu nekk ak leneen lu fay mën a xew responsabilité yooyu war nañ koo jël ñoom yaakaar naa ñi ngi ci loolu te lenn lu ne balaa agsi danañ xam lu fay war a xew ndax seeni renseignement may na leen ko ñu war koo xam gëstu ko bu boobaa ñoom it am na ci matuwaay yoo xam ne yi danañ ko xam. même bu dul Touba ñu defee ko feneen itam. waaw ndax bu dee feneen itam la ñuy tiit mooy leneen lu fa war a yëngu dana fekk état bi xam lu mu doon kum ca war a artu mu artu la ku wërta dajale mbooloo sax sañ na koo interdit ne waroo dajale mbooloo ndax booba lépp ngir bëgg jàmm ak bañ benn jéye am loolu nag ñoom seen liggéey la waaw waaye nun nag da li nga xam ne moom mën nañ koo saytu mooy Touba ak li ko wër waaye nag bu génnee Touba sori ko loolu moom it état bi donte biir Touba la état bi am na ci cër. kooku mooy Serigne Modou Lo Ngabou mooy président bu Safinatul Aman. lu ëpp juróom-benn junniy passeport yoo xam ne ay doomi Sénégal ñoo ko moom fare ci bitim réew muy sénégalais de la diaspora ñi ngi ñu bloqué administration moo ko bloqué loolee nag daf leen di jural ay jafe-jafe rawatina ñoom doxandim yi nga xam ne dañuy yittewoo këyit woowee yu bari nag dañ leen koy delloo ndax dafa tegewul ci yoon loolu tax na député Europe du Sud di Mor Kane di sàkku ci kilifay Sénégal yi ñu gën leen a taxawu lijjanti seen i mbir ba ñu mën a tege ci yoon ña ca war a am passeport jot seen i passeport ñëw na it ci loi bi nga xamante ne kon réewum Espagne moo ko teg jëm ci ne bépp sénégalais bu fa nekk li ñu naan pension de retraite bu ñu la ko joxee ci réew ma ngay toog lekke ko fa ba mu jeex nga soog a dem Mamadou Amar Dione. député bi di wax ci situation yi juróom benn junni sénégalais yi nekk ci Espagne Italie wala Portugal Mor Kane bëgg nag nguur gi taxaw ci temm rawatina ci mbirum passeport yi. 2018 2019 bi nanguñ leen a defal ay passeport parce que dañu ne extrait de naissance yi ñu yor baaxul parce que greffier bi bu defaree dañu yaakaar ne baax na su greffier bi defaree nag mu ñëw ñu xool ko ñu ne extrait bi baaxul kon nag war nañoo seetaat suñu bopp ndax nit ñi itam di liggéey ay pièces yoo xam ne da nga koy liggéeyal ay nit yu ne ci bitim réew ba pare pièce boobu walaa balul baaxul ñaareel ba mooy ñun fële passeport mooy suñu carte d'identité boo xam ne ci la ni mën a doxe ndax passeport boobu il faut nga am ko door a mën am carte séjour da ngay gis ñoo xam ne dañu am blocage ci seen carte séjour pour ñu renouveler ko espagnol yi jox leen date bi ñu leen jox balaa date bee ñëw mënuñ see jot seen passeport ñuy dem te consulat ba tam ñoo xam ne dañuy fanaan ci train bi wala ñuy fanaan ci car yi di dox lu mat ay 1000 kilomètres di ñëw ci consulat ba di ñëw di wut si passeport. gannaaw gàllankoor yi ngir jot seen passeport yenn ci ay sénégalais yéen a ca tugal am nañu tamit ay jafe-jafe ngir nu ñu yoree seen pension de retraite. da nga gis sénégalais yoo xam ne dañ fay liggéey di cotiser ci sécurité sociale bi ñuy cotiser nag xañ na mataluñu 15 ans yi nga xam ne am nañ ko fa waaye am nañ médio de pension de retraite bu ñu leen war a jox te Sénégal mi ngi ciy perte ay milliards te loolu dañoo wax combinaison boobu Sénégal na dem régler ko ak gouvernement Espagne wala gouvernement européen yi ndax da nga gis koo xam ne ay 400 euros lañ koy jox par weer waaye espagnol yi lañ ko existé na ko doo génn réew mi fii ngay toog di ko fi lekk kooku c'est de l'argent jege na 250 000 su ko defee loolu dana mën a toog fii ci Sénégal di ko fi lekk ci kanam ak njabootam. ci ñaari ponk yooyu lee muy passeport yi ak pension de retraite yi député bu Europe du Sud Mor Kane bëgg na nguur gi indi ci ay saafara lu mu gën a gaawee. ñetti téeméeri milliards ak juróom fukk ci suñu xaalis loolee mooy koppar yi ñu natt jëm ci doxalin wu yees ci wàllu courant bi fii ak 2035 ca woyle wàll nag am na ca kon 550 millions de dollars yoo xamante ne ji réewum Amérique moo ko joxe mu tënku ci ñaareelu pàcc bu MCC liñ ci jublu bokk na ci gën a taxawu mbiri courant bi ak lu ne mel ba mu ñoŋ boo ko defee fépp foo xam ne warees na fa yootaan courant mu yegg fa rek ñu defee ko noone tey ji la ñu amaloon ab lël dim ndaje moo xam ne la ko taxoon a jóg mooy xamale daal projet boobee ak ñi nga xam ne ñoom la yitteloon mu doonoon ci teewaayu jëwrin gi ñu dénk wàllu énergie naka noonu it ambassadeur bu Sénégal bu États-Unis fii ci Ndakaaru Amadou Sabar Ba.
lu tolloog ñetti téeméer ak juróom fukki milliards de francs CFA moom la ñu jël def ko ci ñaareelu pàcc bi ñu jagleel li nga xam ne mooy compact jëmale ko ci li nga xam ne mooy courant loolu yëpp nag ñu fas yéene koo def ci diirug 2035 projet boo xam ne li ko tax a jóg bokk na ci mooy lépp lu ñuy def rek ngir ñëpp am courant waaye tamit mu am dal fii ci Sénégal bokk na ci lépp lu ñuy def ngir askan wi am courant boo xam ne dina yomb tamit teg ci diir gu gudd Mouhamadou Mokhtar Cissé mooy jëwrin bi ñu dénk wàllum pétrole ak lii di énergie. ñetti téeméeri milliards ci francs CFA jébbal ko askanu Sénégal ñoom gouvernement américain pour ñu def ko ci secteur électricité pour fexe nu ñuy def ba Sénégalais yëpp am courant. ci koppar yooyu nag lu tolloog ñaari téeméer ak fanweeri milliards de dollars yoo xam ne États-Unis moo ko may Sénégal ci bile projet bi nga xam ne sax dafa fas yéene def ay réformes jëmale ko ci wàllum institution yi ngir rek li nga xam ne mooy secteur énergie mën a am benn financement boo xam ne dina dal loolee tamit ñu ciy woo ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi docteur Tulinabo Mushingi mooy ambassadeur bu États-Unis fii ci Sénégal. bëgg nañ tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax ndax kii di nguur gi mënul def lépp waaye mën na créer benn environnement boo xam ne waa secteur privé bi dinañu mën a participer ñëw ci li nga xam ne moom la ñu bëgg te loolu dina tax bile projet am njariñ bu baax ci askanu Sénégal yëpp. bile projet maanaam compact 2 dinañ ko door ci juin 2020 bi ñu jëm te li ko tax a jóg bokk na ci gën a yaatal lépp li nga xam ne mooy ay opportunité ci wàllum koom ndax sénégalais yëpp mën a am li nga xam ne mooy courant. ci kanam tuuti banque mondiale dana siiwal lii di rapport bi mu def di rapport Doing Business 2020 di wax daal réew yi ak seen tolluwaay ci environnement des affaires loole ci kanam tuuti kon la ñu koy def. tey jii di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru octobre mooy bëccëg bi ñu jagleel ci àdduna bi yëpp xeex jàngoroy poliomyélite mu di jàngoroy lompoñ Sénégal gis nañu def nañ ci jéego yu mag a mag ngir jàngoro joojee dellu gannaaw fii ci réew mi 2004 ak léegi ñi ngi ci def lu am solo waaye li ñu seet rek moo di atum 2010 moom am na fukki cas ak juróom-ñett yoo xamante ne ji nee nañ dañ koo indi ci réew mi te rawul bi mu fiy jiwxee ñi ko yittewoo war cee taxaw am nañ ci taxawaay bu mat sëkk ba tax kon ñu daal di koy saafara loole nag ñi ngi ko jaaree ci programme élargi de vaccination ñu teewlu leerali docteur Ousseynou Badiane am na kàddu yu mu ci dénk na fi setu si la booy xool pays yi nga xamoon li ñuy wax pays endémique yi nga xam ne polio dafa saxoon dak matoon nañ téeméer ak ñaar fukk ak juróom fi mu nekk nii booy seet ñaar dong ñoo ci des nombre de cas bi ëppoon na 400 000 mooy juróom-ñett téeméeri junni léegi fi mu nekk nii matatul sax téeméer boo compté àddina yëpp donc am na jéego yu am solo yu ci des waaye daal des na li ñuy wax tuuti booy xool pexe yi nga xam ne nag moom lañ laloon pour éradiquer ko bi ci ëpp solo mooy vaccination ñàkk yi moo taxoon ñàkk yi nga xam ne moom la ñuy ñàkk li ñuy wax fièvre de routine mais aussi campagne yi nga xam ne moom lañ doon def muy campagne polio yi Sénégal booy seet 88 la fi kaaw polio gëjoon a am ba ñu toogee ba 2004 gis ñu kaa ñu certifié OMS organisation mondiale de la santé certifié Sénégal comme pays bi nga xam ne polio amatu fi mais malheureusement 2010 comme polio bi amoon na si ay dëkk yoo xam ne ñi ngi ñu wër mu dugaatoon ci dëkk bi mais bi ñu fi duggee tamit ñu jaamaarloo ak moom daat ko fi jëlee bu gaaw donc amoon nañ ci 18 cas 2010 mais depuis boobu amatuñu benn cas bu polio donc ba léegi nii Sénégal considéré organisation mondiale de la santé considéré na moom pays yi nga xam ne nii libéré woon nañ ci polio bi ci la bokk mais nag tant que polio jógeegul ci àddina bi tamit menace bi dafay nekk ba léegi moo tax ñu war a continuer ñàkk yi surtout ñàkk yi nga xam ne moom la ñu ñàkk xale yi si li ñuy wax fièvre de routine campagne yi mais campagne gëj na fi am parce que Sénégal résultat yi moom si fièvre de routine bi résultat yu baax la mais aussi surveillance bi mi ngi dox donc considéré wuñ ko comme pays ba nga xam ne nii fi mu nekk nii li ñuy wax pays à risque la te pays yi ñu wër nii aussi tak actuellement amul benn pays boo xam ne ñu ngi si nekk épidémie de polio. diwaanu Kolda am fa internet mën di jokkoo ci yu ni mel ak way xarala yi lu jafe la sabab li moo di réseau ba daal moom moo xaw a sant Diop ñi nga xamante ne ji ñoo yitteewu internet ba foofu dañoo jàpp ne dafa seer ku leen ko wàññil ñu jël bu ko defee ñëpp mën caa jote leeral yi Abdoulaye Diallo. Kolda dafa bokk ci gox-goxaat yi ci réew mi fu wàllu internet bi ànd ak ay jafe-jafe yu méttee métti bi ñu dégloo kaddu yi. jot ci internet ci Kolda jafe na honnêtement fii moom jafe na. surtout ak nawet bi nii qualité internet bi c'est tellement mauvaise parce que qualité internet bi baaxul même à l'heure actuelle là même dañoo am problème de connexion. léeg-léeg mu am sax ay services yu ñuy taxawandigum ngir ñàkkum internet mu mel ni ca guichet automatique yu banque yi wala ci ñii di yónnee wala jot koppor yooyee béréb dañoo faral di ñàkk internet moo waral ñu bari ci ñiy jëfandikoo internet fii ci Kolda di joytu ngir ñu wàññi njëgu internet bi ndagam qualité biñ si doon séntu amu si.
Abdoulaye Diallo benn xibaar bu ñu dab bokk na ci gaal gu ñu ne dafa suux yëf ya ma nga xewee ca Brin nekk kon ca commune bu Niassia diwaanu Ziguinchor la am na benn mool ci ñu nekkoon ca gaal ga benn mool boo xam ne dafa réer am na ñaar ñoo xam ne moom génnee nañu leen ca ndox ma yëf yi mi ngi am tey jii ci suba gi mu di gaal gu suux fële ca Brin nekk ca commune bu Niassia région bu Ziguinchor am na benn mool bu réer kenn gisu ko ma nga ca ndox ma am na ñaar ñoo xam ne moom seppee nañu leen ca ndox ma gaal gi mi ngi suux kon tey jii ci suba des na ci dellu si ci suñu yeneen jotaay xibaar ak Lamine Ba mi ñu baaxee boobu lee xibaar. xam nga Brin am. ma nga Niassia ca Ziguinchor. ban yoon. Georges Mag su ko tiiñal. boo jógee Ziguinchor di dem Oussouye. ah d'accord. fa la Robert Sagna cosaanoo mooy dëkkam. RFM bitim réew. atena téere ENA yi nga naan moo tax soog a toog loolu du ma jeexal ci yow ENA ou EBAT. ni ma ko xamee noonu laa xamee Ngaabu. Ngaabu na xamoo ko lu bari nag. ah baax na. Ngaabu moom. romb naa fa fan yee weesu de. ah romb daa tax nga xam ko. ah leer ba mën naa la ko situer moom. maa ngi leen nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay Ndiaye. ay ca xibaar bi ci réew yi ñu ànd ceeg yow Burkina Faso la ñu koy doore ak ay soldats yoo xam ne faat nañu leen ci ñaari cong yu fa amoon. juróom benni soldat la ñu ngi leen faat ci ay embuscade ca ñaari dëkk yi nga xamante ne ñu ngi féetewoo ca commune bu Barsologo ñeenti soldats itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu leeral yeeg Umu Kalsum li. benn patrouille militaire daanu na àllarba ci ngoon ci benn cong bi amoon ci benn village Genbila bu nekkoon ci wetu commune bu Barsologo juróomi élément jot nañ ca ñàkk seen bakkal ci benn attaque boo xam ne ay nit yoroon ay gànnaay ñoo ko sooxe woon buñ sukkandikoo ci benn source sécuritaire ñeent am nañ ci ay gaañu gaañu ñu enregistré ko ci côté armée bi buñ sukkandikoo ci beneen source mu nekk benn cong boo xam ne amel nañ ko ci juróomi waxtu ci ngoon ci benn village buñ naan Sidigo ba benn ci soldat yi jot cee ñàkk bakkanam buñ sukkandikoo ci beneen source sécuritaire ci fàttali nag Burkina Faso ñeenti at ak genn wàll ngeen nii nekkoon na ci ay guuta ak ay mouvement jihadiste ñoo xam ne ñenn ñi ci waa Al-Qaïda lañ bokk ñeneen ñi ci groupe état islamique dibéer gi ñu weesu juróom-ñeent ci ay civil jot nañ leen boom ci benn village buñ naan Bam mu nekk ci bët gànnaaru Burkina samedi juróomi membre force de l'ordre boom nañu leen fukk ak benn ci ay nit am nañ ci ay gaañu gaañu ci benn attaque boo xam ne amaloon nañ ko ci yeneen ñaari province ci bët gànnaaru réew ma 2015 ba léegi nag ay attaque yoo xam ne ay jihadistes ñoo ko doon amal ñooy gën di bari ba pare di gën di metti te ñu koy amalee fële nga xam ne moo di bët gànnaaru réew ma ak penku réew ma defoon na juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci ay nit ñu ñàkk seen bakkan benn couvre-feu nag nemmeeku nañ ko ci ay dëkk yu bari ci bët gànnaaru réew ma. ñu génn Ouagadougou te duggi Gambie ak mbiri Yaya Jammeh mu mel ne am na lool xamati nañ ko ci moom. kii yëkki yooyu kaddu tax sax bu ñu njort ne xam nañ ay jëfam ba mu nekkee ca bopp réewu Gambie benn ci ay garde corps am la mu ngi wuyoo Youssouf Sané moom nag ñu ngi ko doon déglu ci commission vérité réparation et réconciliation mu ñaawlu yenn jëf yu Yaya Jammeh nekkee woon ca bopp réew ma Wuri Diallo. Yaya Jammeh ku bëggoon jigéen la ki ko wax mooy ki nga xamante ni bokkoon na ci ñi ko daan garde commandant Youssoupha Sané. waaw li may wax nii nag dama war a leeral rek ni du State House maanaam palais de la République la daan am fu mu daan am mooy Kanilai dëkk boobu nga xam ne Yaya Jammeh foofu la fekk baax waaw dafa doon invité ay jigéen di leen woo di koy toggal ataaya ñenn ñi ay soldat lañu ñeneen ñi ay jigéen yu nga xamante ni ci yeneen bërëb lañ jóge ci biir Gambie da leen di woo ñu koy toggal ataaya di ko indil xaaja guddi nekk ak ñoom ci biir néegam du ëpp fanweeri simili yenn saa yi sax lu ko raw wax dëgg yàlla nag xaw ma li fa daan am waaye Youssoupha Sané moo yokk ci ne kii nga xamante ni moo nekk ex président mam doon na itam ab dictateur bi nga xamante ni da doon tuur deret lu bëree bëri juróom-ñetti doomu aadama lañu woon jëlee leen fii ci zone Sénégambia bi côté Costa Road yooyu noonu ñu yóbbu leen fële ca Kanilaay nga xam ne Yaya Jammeh foofu la fekk baax xaaja guddi daal di leen rey man nag xaw ma woon ni ñooñu dañ leen waroon a rey mais après laa dégg baalu fetal yi ma xam ne kon nag ñii dañ leen rey waaw dañ leen tuumaloon ni ñoom ay mercenaires lañu dañu bëggoon def coup d'état loolu nag atum 2006 la amee at yi néew tegu ci weeru avril 2012 Yaya Jammeh daal di amal benn plan jàpp ki nga xamante ni mooy Youssoupha Sané tëj ko moom ak ñaari waajuram ñoom ñëpp dañ leen a tëjoon ci même prison bi fu ma nekkoon foofu lañ nekkoon ñoom itam suma papa ba léegi mu ngi nii tëdd feebar ba léegi ñu ngi koy faj moom Youssoupha Sané mu retiré wu ndànk jógee ko ci State House nga xam ne mooy palais de la République bi fii ci Gambie daal di dem ci réew mi nga xam ne mooy États-Unis d'Amérique RFM fii ci Banjul Wuri Diallo.
man wala yow Diop. yow. ñu dem ba réewum Guinée Front National Défense Constitution fas nañu yéene wàccaat ci mbedd yi tey jii ci alxames ji. li tax ñuy manifester moo di ñetteelu mandat bi ñuy ruumanaat ne Alpha Condé moom la bëgg FNDC woote mobilisation ci réew mi yëpp foofu ca Guinée démb nag jigéen yi ñoo wàccoon ci mbedd mi ngir ñaawlu jëfu force de l'ordre yi nga xamante ne dañuy bun xataal ñenn foofee ci kujje gi ci manifestation yi nga xamante ne amoon nañ ko fan yi ñu weesu ñoom dañoo bëgg itam ñu bàyyi ay militants yi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci Front National pour la défense de la Constitution te ñu teg leen loxo ci manifestation yi nga xamante ne ñoo weesu te juróom-ñeenti nit ñàkkoon ci seeni bakkan ci ay bés gi ñu weesu manifestation bu démb bi nag autorisé woon nañ ko liñ gënoon a nemmeeku ci pancarte yi nga xamante ne jigéen ñi yoroon nañ ko moo di bàyyi leen wala bokk bàyyi leen di faat sunuy doom ak itam libéré leen sunuy jëkkër wala bokk am ba ñetteelu mandat. nga ne ci Guinée lu dañuy ruumalat. ñetteelu mandat bi ñuy ruumandaat. d'accord wala ndaat. RFM Sport. Cheikh Tidiane Diagne lañu ci àndal Cheikh bala ngay dal xibaar bu ñu dab ci xibaar yi jëm ci mbiri soxna Aïda Diallo ne woon soxna ci Cheikh Béthio Thioune ginnaaw bi am ay coow yu ko dar xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou génnoon ginnaaw bi mu ko wooloo defaatab déclaration ginnaaw bi doon ca ñaawlu nekkinam soxna Aïda Diallo def démb déclaration jaare ko ci vidéo di tuuba ko jéggalu xibaar yu ñu jot RFM amee ko mooy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou nee na jéggal na ko ci xol bu sedd guyu baal na ko loolee xibaar la bu ñu jot des na ci dellu si ci yeneen i xibaar Cheikh maa ngi jéggalu. waaw amul solo ñu ànd doxal tàggat yaram. waaw kay Ndiaye. ñu daal di ko waxtaanee wàllu classement FIFA Sénégal ba léegi moo jiitu ci Afrique. voilà Sénégal Georges voilà. kon mbokk Ndiaye ni nga ko waxee wàllu football ak classement FIFA bi nga xam te ne daal di nga ko siiwal kon mbokk nit ki tey jii Sénégal nag moom moo daal di féete ci li nga xam te moo di bopp raw gàddu gi ci Afrique daal di féete ci ñaar fukkeelu place bi ci li nga xam te ne daal moo di àdduna gi Sénégal nag jàppale ni gannaaw loolee Ndiaye yéen a ngi yàq sama journal quoi. c'est que Georges ci boppam. voilà Georges voilà jikkoy njóobeen da ko maanaam jikkoy njóobeen jee ko jàpp yaa ngi woon Sénégal ak classement FIFA fi mu toll. voilà mel na la jiituñ ci Afrique. waaw Sénégal ci jiitu ba tey gannaaw ba ñu siiwalee mbir mi féetee si ñaar fukkeelu place bi ci classement bi Algérie moo di équipe championne en titre féetee si li nga xam te moo di ñeenteelu place bi moom mi nga xam te moom moo jël Coupe d'Afrique des Nations ñaareelu place bi Tunisie moo fa daal di nekk ànd seeg ñii di waa Nigéria top 3 bi Belgique France ak ñii di waa Brésil Ndiaye. waxtaane Zamalek Égypte génération foot tey jii ci ngoon la ñuy football loole ci groupe ban la. maanaam ngir mën a qualifier ci phase de poule Ligue des champions ci Afrique. Ligue des champions génération foot nag ñoom kii di seen capitaine daal dina yëkkati ay kàddu Djibril Thialaw ñu déglu ko ci micro Babacar Fall. l'état du forme du groupe est bien je pense que. équipe bi nag mu ngi ci jàmm daal dinañu entraîner bu baax a baax ba tax na fi mu toll nii yàkkamte ñu loolu ngir daal di sóobu ci gi la jongante suñu diggante ak ñi nga xamante ni ñu di waa Zamalek bu Égypte leer na nag ñun am nañ option bu baax ndax ca match aller ba ca Sénégal ñoo fa amoon ndam léegi nag match bi mënut a yomb benn yoon waaye duñ ñëw nag défendre ndax dañuy ñëw attaquer ba pare jox cër équipe bu Zamalek bi léegi nag ci lu jëmoon ci li nga xam moo di jafe-jafe yi ñu doon dund weesu nañ ko waaye nag il fallait que ñu wane woon suñu bopp ndax li nga xamante ne jotoon nañ ko dund ci dëkku Maghreb yi groupe bi moom na ma ko waxee rek ñuy ànd ak dal nekk ci jàmm ak salaam suñu objectif nag mooy fexe ba am ndam ci gi lay jongante. un bon match et le gagner inchallah. match gi 18h lañ koy daal di amal di Euro Ndakaaru ki nga xamante nag moom moo di président fédération guinéenne bu football doon itam président bu Oroya Athletic Club bu Guinée di Antonio Souaré moom nag am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko daal di wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci kaw bi nga xamante ni équipe yu bawoo fii nii ci Afrique sowu jant ña ngay dem ca Maghreb bu ñu nee Maghreb nag mooy ay dëkk yu mel ni ay Algérie kii Maroc yu ni mel dañuy faral di gis yi nga xamante ni daal bokkul ci mbir mi moom nag ma ngay naxar lu ni mel la mu bëgg nag moo di kaf daal di kon boog sévir maanaam jël ay dogal ñu déglu ko ci jokkoo mag kii di Sodo Thiam.
Ce qui arrive à Génération Foot est arrivé à Horeur parce que Orea devait. jafe-jafe yi nga xamante ne Génération Foot dund na ko ca Caire ñun itam jotoon nañ ko dund ñun waa Orea gannaaw ba ñu demoon fi nga xamante ni moo di ca Algérie laata sax ñuy dem jëloon nañu suñu matuwaay yëpp def suñu réservation hôtel def li nga xamante ni moo di réservation bus yeeg restaurant yeeg lu ni mel lépp matoon na waaye bañ demee ba foofu daal ba dara desul li nga xamante ni daal ngir ñu soobu ci mbir mi gars yi nee nañ daal match bi dañ ko jël délocaliser ko yóbbu ko ca Tizi Ouzou délocaliser match bi yóbbu ko ca Tizi Ouzou donc mu doonoon li nga xamante ni indi woon na jafe-jafe bu méttee métti te man dama jàpp ni loolu nag kenn rek mën a lijjanti moo di waa CAF ndax waa CAF ñoom ñoo organiser compétition yu ni mel ñoom ñoo war a mën a jël seen matuwaay yëpp ngir bañ a permettre kenn daal di jalgati li nga xamante ni daal moo di charte yi ndax boo xasee ba ne match danañu ko jouer jàpp fi nga xamante fa lañ koy amal ak waxtu yi donc équipe bi day organiser en fonction de information yooyu de waaye ci diggante boo ñëwee am li nga xam ne coppi nga ko day indi ay difficulté donc moo tax man daal ma gis ni daal faaw rek CAF daal di lijjanti lu ni mel léegi leneen li nga xamante ne daal mën naa ko ci wax moo di diggante Génération Foot ak ñi di waa Zamalek ni ko tubaab di waxee rek ku mën sa morom duma. Heureusement d'ailleurs qu'ils ont trouvé l'issue et que le match se rejouera le 24 donc que le meilleur gagne. Mbacké Ndiaye fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram. maa ngi lay gërëm bu baax di la sant Cheikh Tidiane Diagne.